bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin wasalaatu wassalaam ala ashraf alanbiyaai walmursalin nabina muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain mbokk mi di wax ci vidéo bi dafay wax ay njaxas ak i lënt yoo xam ni moom ci boppam soo ko dégloo da ngay xam ni kii dese naa comprendre lan mooy yoonu manhaju ahli sunna wal jamaa ak doxalinu ahli sunna wal jamaa dese naa tamit da ngay xam ni soo koy déglu kii dese naa gëstu téere yi nga xamante ne ñoom ñooy téere ahli sunna wal jamaa ci doxalin ndax boo déggee nu muy waxee da ngay xam ni kii dafa réeree lu baree bari yatakallam an jahl lu mel nii nag ak afkaar yu mel nii ñi nga xam dañuy jaxasoog ahlu sunna wala jaxasoog salafiya di wax yu mel nii yàgg nañu dénoncer lii ñun ak surtout chaîne bii nga xamante ni moom moo koy jàllale lu ne dégg nañu ko ci diaboliser nañu ci tëj nañu suñuy chaîne yenn mbokki profito par parloo ànd ak ñoom diaboliser ñoog lu nekk xëy na nag lii lañ ci doon séntu wala lii lañu teeloon a yëg lu mel nii lañu teeloon a sentir ci doxalin ndax lu ñu seetlu ci ñoom mooy à chaque fois noppi ci waa bida ak di défendre waa bida ci seeni bida ak di layal waa bida ci seeni bida ak di jàppal ngant waa bida ci seeni bida ba pare di attaquer loo xam ni sunna daf la tere nga attaquer ko jahran surtout ci kaw ay manabir te tamit boo déggee nu muy waxee dangay xam ni manhaj bu mu jege du ma ne moom loolu la ndax moom soo ko déggee da nga xam ne kii comprendre lu muy wax mais manhaj bi mooy manhaju takfiri yun dëgg-dëgg ndax tak boo déggee mu naan la est-ce que nekk nañu jullit balaa ñuy wax sunna ak bidaa comme ñoom nekk ci ñoom jullit dafa jafe nekkul lu yomb parce que jàpp na ni koo xam ne moom mu ngi ci dëkk wala loi bu ñuy àttee lu dul charia rek kooku nekkagul jullit tamit jàpp na ni kay àtte tamit lu dul sharia kooku nekkagul jullit bi duuni tafsil muy ay lënt yoo xamante ni dafa jaxasoo ci xelam mun nañu war a leeral lu njëkk mooy dëkk bu dul àtte sharia ndax dañ naan dëkk boobu duñu ay jullit wala ay jullit lañ comme Sénégal dëkk la boo xam ne dëkku laïc la ku ko jiite du àtte sharia bu fekkee dañuy waxante ci maanu waxante li nga xam ne mooy boroom xam-xam yi la ñuy wax ci loolu mooy loolu faa ñu faram fàcce ko du ñu ñëw rek ne diw mii àttewul sharia yéefar la parce que àttewul sharia déedéet islam dafa dañuy xool cause yi bu fekkente ni dafa fas ni àttewul sharia laïcité lay àtte mu fas ni laïcité moo gën àtteb sharia fekk loolu la fas ci xolam su boobaa yéefar la ci loo xam ne du sikki sàkk bu fekkee dafa àttewoo leneen lu dul sharia jàpp ni loolu ak sharia ñoo tolloo benn la comme àtte laïcité jàpp ni laïcité ak sharia benn la nga àtte laïcité ak sharia benn la kooku tamit yéefar la ndax sharia tolloowul ak àtte laïcité sharia kenn du ko tolleeg ci beneen àtte bu fekkee dafa jàpp ni sax en général àttewoo sharia moo gën àttewoo laïcité àttewoo sharia moo gën àttewoo laïcité waaye mu jàpp ni jamono jii ñu nekk wala 2023 bii ñu nekk kat àttewoo laïcité moo gën sharia su boobaa tamit yéefar la doonte daa jàpp ni
d'une manière générale atte charia moo gën laïcité waaye mu ne 2023 bi kat atte fi laïcité moom moo gën charia su boobaa tamit yéefar la ndax atteb charia amul dara lu muy toll lool ci bépp jamono ci bépp waxtu ci bépp minute atteb charia moo gën lépp amul benn jamono bu ñu naan atte leen lu charia moo gën charia waaye ñeenteel bii nga xam ne ñu bari ci la ñuy tàbbi mooy fas na ci xolam ni atteb charia moo gën lu dul charia atteb charia moo gën laïcité waaye nag maslaha ak ragal ak pression tubaab exemple moo ko yóbbee ba mu àtte laïcité kooku kenn du ne yéefar la kooku dañ ne jullit la waaye kàccoor la dafa tàbbi ci bàkkaar bu mag loolu mooy waxu Ibnu Abbas noonu la ko firee ci wa man lam yaxkum bima anzala allah fa ulaika humul kafirun mu ne laysa bil kufri alladi tadhabuna ilayhi wa innama huwa kufrun duna kufr mu ne loolu ab kéefër bu ndaw la mooy bakkaar bu mag la ñaareel mooy gis ni mbokk mi dafa néewal solob danger wala dafa néewal wala dafa gisul danger yi nga xam ne moom moo nekk ci bidaa maanaam bidaa def ko mu nekk lu garaaw moom jàpp na ni moom nit ki pour mu nekk jullit rek wala boog nit ki nekkagul jullit tànk mu ngi ci dëkk boo xam ne dañuy àtte leneen loolu sharia loolu di njuumte bu rëy loolu buñ ko defoon de daanaka ñi ñuy génnee ci lislaam dañuy bari mbokk mi lii di màggal juddu yonente bi nekk ci bidaa te bidaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam di ko moytuloo nit ñi moytuloo bu jéggi dayoo xool xadiisu Irbaad ibnu Saariya mu ne sallallahu alayhi wa sallam wa'azana maw'iza wajilat minha alqulub daf ñoo waar ab waar boo xam ne xol yi da cee tooy rongo ñu tuuru ci xol yi tooy rongo ñu tuuru ci ñu ne ko dolli ñu xool leen loolu mbokk yi jamono bi nga xam dafa waar nit ñi xol yi tooy rongo ñu tuuru ci mu ne dolli ñu yonente bi dolli ñu ñëpp di xaar di xool yentu sàlla lay dolli mu ne aleykum bi sami wa taa na ngeen déggal ngeen topp ña leen jiite ci réew bu fekkee lañ leen digal wuutewul ak sharia doonte ab jaam bu ñuul moo leen jiite waaye na ngeen dégg ngeen topp ndax ñàkk déggal njiitu réew bu fekkee lu mu digle wuutewul ak sharia lu mu mën a indi ci ay fitna ak i tuur deret dafa bari ndax bu fekkente ni tey dañoo am ay loi ñu tëral ci dëkk bi ne feu rouge nañ ko respecté ne nangam nañ ko respecté am ko xam ne man faale wu ma ko respecté wu ma li nga xam ne moom lañ fi teg ci loi yi nga xam ne dagan na mu brûler feu wala def leneen fitna yu mu mën a indi dafa bari boo reetu salaa sallam mu ne il faut nit ñi am koo xam ne moo leen di jiite parce que benn dëkk boo xam ne amul kenn ku leen jiite désordre mooy am imagine dëkk boo xam ne day exister nit ñi dañuy dund sans président sans gouvernement loolu mënul nekk dëkk boobu désordre moo fay am moo reetu salaa sallam pour nit ñi tegu ci organisation pour nit ñi maanaam tënku ci loo xamante ne day organiser seeni dund moo tax mu ne nañu déggal nañu toppal njiit yi nga xam ne dañ leen di digal loo xam ne wuutewul ak sharia mu ne nag lu mu ci teg moom yonente bi wa iyaakum wa muhdathatil umur da ngeen moytu nag mbir yu ñu sos da ngeen moytu yoon yi dafa njëkk wax fa innahu man yaishu minkum fa sa yara ixtilaafan kathira kuy dund ci yéen dina gis ay kuréel yu bari ay tarixa yu bari mu ne wa iyaakum wa muhdathatil umur na ngeen moytu nag mbir ñu sos ci diine xoolal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu waaree saxaaba yi ba seen xol tooy seeni rongañ di tuuru lan la wax saxaaba yi ko dolli ñu lan la leen dolli na ngeen moytu mbir ñu sos bidaa
lan la wax mu ne fa inna kulla muhdathatin bidaa ndax lépp lu ñu sos bidaa la lan la ci teg wa kullu bidaatin dalaala bépp bidaa ab réer la wa kullu dalaala fi naar bépp réer safar la yóbbee borom yéen salaasam nee na la bidaa day yóbbee nit safara lu tax ndax bidaa day màbb jëf yàlla nee na wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan manthura dañoo ñëw indi ay liggéey jàpp ni ñu ngi jaamu yàlla ñu ñëw ñu daal di koy def ab poussière mu daal di naaw mu daal di nax saa du leen jëriñ dara comme mbokk mi lii di màggal juddu yonente bi dafa bokk ci bidaa yooyu yonent sallallahu alayhi wasallam wax ni na ngeen moytu mbir ñu sos ndax lépp lu ñu sos ab réer la te bépp réer safara lay yóbbee borom nga taxaw nga ne loolu amul solo nga taxaw nga ne loolu war ñu ci débat te yonent bi sallallahu alayhi wasallam débat ci moytuloo ko nit ñi moytu leen mbir yu ñu sos ba ko saxaaba yépp taxawee ne ko dolli ñu saxaaba yépp di xaar di déglu lan la leen di dollil lan la leen dollil moytu leen mbir yu ñu sos ndax lépp lu ñu sos ab réer la te bépp réer safara lay yóbbee borom amul leneen lu fa teg lu dul loolu moytu leen mbir yu ñu sos ndax kay def bidaa danger lu tax mu garaaw mooy dafa ne yàlla ak yonente bi am na la ñu fàtte woon mottali ci diine ji danga manqué war ma yàlla danga ne yàlla am na lu mu waroon jox yonente bi mu fàtte ko comme yàlla wax bu mu ne diine ji mat na non ndeke des na ndeke am na lu ñu tuddee gàmmu am na lu ñu tuddee màggal juddu yonente bi loo xam ne yàlla da koo fàtte woon jox yonente bi loo xam ne yonente bi da koo fàtte woon jox saxaaba yi diw ak diw ñoom ñoo ko créé diw ak diw ñoom mottali la yàlla fàtte woon ak la yonent sallallahu alayhi wasallam fàtte woon saxaaba yi di moytuloo nit ñi bidaa ci seeni wax ci seeni jëf ibnu mas'ud ñoo ne ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum topp la yonente bi moytu leen bidaa yi nga taxaw nga ne loolu amul solo yow tey li la waroon mooy bis bi nga taxawee foofu di xutba nga leeral nit ñi danger yu nekk ci bidaa loolu moo la waroon yow en tant que kuy woote wa sunna bis bi nga xam dañuy sos ay bidaa ndax sunna dafa contraire ak bidaa sunna ak contraire u bidaa la mënoo dund sunna ba pare yow ngay défendre bidaa wala nga naan di wax ci bidaa amul solo nañu nekk ay jullit ba noppi comme da nga bëgg ñu ëpp sénégalais comme du ñu jullit loolu mooy mën haju takfiri yi waxuma nag moom takfiri yi la moom ab jaahil laa ko jàppee ni mu waxee nga xam ne kii an jahl yatakallam an jahl soo déggee muy wax da nga xam ne kii li muy wax da koo réere da koo xamul dafa desee gëstu téere yi nga xamante ni téere mën haju salaf téere boroom xam-xam yi nga xamante ni waxtu da koo maanaam peegu ko wala comprendre ko mais madhab bii loolu la parce que takfiri yi ni ñoom dañuy ñëw ne jullit ñëpp nekk gu ñu jullit parce que atte gu ñu sharia loolu musiba la loolu su boobaa comme amul kenn kuy des ci diine ji amul kenn kuy nekk ci diine ji parce que loolu mooy base ñi nga xam ne ñoom ñooy takfiri yu ca la ñuy wax comme dafa bokk ci manhaj ahli sunna wal jamaa mooy ŋàññi bidaa ŋàññi bidaa dafa bokk ci priorité ahli sunna wal jamaa bépp boroom xam-xam ki ne sunna la du ŋàññi bidaa kooku mubtadi la kooku mubtadi la comme nit kii di wax bu fekkoon xamoon na danger yu nekk ci bidaa dëgg-dëgg na mu waxee nii du ko waxee ndax bidaa day màbb jëf islam boobu ngay wax bidaa da koy màbb islam bii nga wax ne nit ñi dañ leen ko war a leeralal bidaa day ñëw di màbb li nga xamante ni moom mooy lislaam
ko wax yi ay njuumte la waxi ñàkk xam la dëgg la dañoo war a woo nit ñi ci ñu àtte sharia loolu moom mooy dëgg dañoo war a woo si yu njiiti ci ñu àtte sharia loolu moom mooy dëgg waaye ànd ak loolu tamit waruñu noppi ci bidaa dañoo war a leeral bidaa mu leer ndax loolu mooy yoonu yonente bi loolu mooy yoonu saxaaba yi ndax ba saxaaba bi taxawee ne ko dolli ñu yow yonente bi waar ñu amul lenn lu leen dolli lu dul na ngeen moytu bidaa kon loolu dafa amal solo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam nañ tamit dafa amal solo ñi nga xamante ni ñoom ñooy saxaabatul kiram xam nañ ne saxaabatul kiram dañoo soxla loolu wallahu alam sallallahu wa sallam wa barik ala nabina muhammad